asalaamaaleykum mbokki Sénégal réew mi ak bitim réew ci ndigalal Seyxi Muntaxa xalifa Sénégal kullu mu cantuk Serigne Mor Fassa Bakhoum gën daan def fële ca Daaru Bakhoum buñ tabaskee ba ca ñetti fan bi ñu di ci soññiwaat bépp taalibe comme nañ ko daan defee buñ tabaskee ba ca ñetteel bi fan bi di ci woo waa Daaru Bakhoum yépp góor ak jigéen mag ak ndaw feddiliwaat laxasaay yi liggéey ngir sëriñ bi di ci woo Xaadim Tambidu ak waa Toora Tambidu yépp di ci woo waa Pass Fall waa Daaru Jóob di ci woo waa Mbaba Garage ak tund wi yépp bàyyiwuñu kenn programme bi nag nii lay demee suñu xëyee dinañ fa wàcc ay kaamil berndeel gan programme guddi gi sëñ Mbay Sele moo koy ubbi ak yeneen ni jàngkat guddi gi nag ki koy fanaane moo di sëriñ Xaadim Géey noonu la programme bi di demee ci guddi gi bu ñu xëyee incha allah sëriñ bi daal di ñaan mbokk yi ñi ngi ñaan képp ku fa teew muy sa fajo aajo Seexi Muntaxa yal na fi yàgg lool te wér